jàmm ngeen fanaan ñu ngi leen di nuyu ko ci nekk turam ak santam di leen wax na ni ngi door beneen waxtaan ñu tofloo ci waxtaan yu njëkk wax te jéggulu nag ndax ban tàmbalee as tuut dañoo amoon ay gàllankoor yu wàccoon moo tax ñu gëj a dugg waaye daanañu bëgg a waxtaan ci waxtaan bi ne waxtaan bi lépp luñ ci waxtaan ba noppi rek na ngeen gaawantu lu mu gën a gaawee rek ngeen joxe xabaar yi tasaare ko mu tasaaroo ndax waxtaan bii ñuy waxtaan ci YouTube bi dafa waxtaan boo xam ne chaîne bi day doog a jub te du bëgg na muy yaatu ngir ñëpp njëriñoo ko ndax lu bii gën a bëri rek njëriñ gën a nay tasaaroo bu baax te ku nekk boo ci sàkkoo mu tasaaro rek mën nga ko waxtaan bi nag mooy nit ku ñuul ba mu dalee nelaw ba léegi lu ma ñeenti fan at la te mais nit koo rey rek dugal ko ci pax rob ko suul ko di xar mu dékki léegi dékki bi maanaam pour mu nelawaat ba yeewu il faut que mu toogaat ñeenti téeméer at pour mën a yeewu kon ku ne Afrique yeewu na da ngay nax sa bopp ñeneenoo ci yeewu te ñenn ñooñu bu ñu buggee yee ñeneen yi moom jafe-jafe te la koy firndeel képp ku taxaw ne xaaral ma yee ñii dañ ci am coono boo xam ne coono bu rëy la waaye nag coono moo tax nga bàyyi ne dama am coono moo tax may noppi te li wér na it nelaw am na mooy ki yeewu moom dana dégg riiru oto yi daw ak avion yeeg xabaar yi xaw ci àdduna bi te ko dafa gis xool jant bi di xool bëccëg bi ak di dox waaye kii nelaw bay xaran ba yandoor moom déggul dara nelaw yu xool du nekk xaj na ci te leen wax ne li gën a éeme te wan na nelaw am na te yàgg na mooy ñenn ci ñun di ñuy ñuul bu ñu yeewoo war a woo yi ñenn ñi ne ñun de am na ay xalaat yoo xam ne ni bu ñu ko defee suñu réew yi moom suñu bopp ba kenn dootuñ def jaablu moom su bopp bu ko defee ñàkk dañ ci ñun am ñenn nit ñu ñuul ne ci ñun ñu bokk ci ñun loolu duñ ko d'accord ñun dañuy sax ci notel gi rek ndax loolu moo gën loolu xel d'accord ko nag boo xalaatee loolu moo am boo seet ci suñu njiiti réew yi ñenn dinañ ñëw pour bind loolu waaye dañuy dem ba sax ànd ak ñële ba faagagal ki nga xamante ne alors que moom moo war a meilleur dëgg ñaata njiiti réew ñaata nit ñu la rey ci Afrique ñu bëggoon a sawe Afrique kenn xam nañ toll te ba léegi képp ku bëgg a libérer Afrique xamal ne sa bakkan ni ci xottu gerte waaye nag tuutee nu koy saxal rek ba ñeent téeméer at yi nag matagul bu ma tey rek ñëpp yàlla yeewu kon nag na ngeen gën a góorgóorlu bu baax te xam ne noteel la nekk ci biir kenn mën ko waxtaan moom jeex ndax daanaka moo rey nit daanaka ni ma ko waxee léegi mën a benn ndax daa bëri lu juddoo ndax wax na la nelaw yu xóot nekk xaj na ci kon nag ngeen fexe ba waxtaan wi ñuy waxtaan nii ngeen koy jëm a dégloo xel bu baax di ci xalaat te xam ne ñun day ñun askanu ñuul am nañ feebar boo xam ne nii feebar bu naqaree faj la te saafaram ba léegi gisaguñ ko te saafara si moom mooy fexe ba ñu yeewu rek
yeete yombul ndax kuy nelaw ba nelaw yu xóot te nga ne da nga ko war a yee ndànk-ndànk kooku nelaw yooyu balaa ci bëri jógee dina jël waxtu moo tax ñu jàpp na kon nag lii ñuy def nii def ndànk-ndànk yeete bi du ay xeex wala ay jaasi wala xuloo wax ci ñaaw waaye ci xam-xam lay tegi ci xel mu sell ndax nit ki dañuy wax na muus amul yàgg ci ndax moom ku ñu yàgga nax ci am xel bu nee ba am xel moomee rek nga am xalaatam waxtoo amee xalaatam rek nooteel ba jeex na kon nan fexe ba di xalaat ci nooteel bi ñu noot bu yàggee rek danañ am li tubaab nag expérience boo dana xam yëpp ay nooteel la te ñun dañoo noot ci ñaari côté yëpp dañoo noppaluwul ci nooteel daa bëri bu ci côté diine am na nooteel comme ni nga ko waxee bu ci côté adduna bi am na nooteel mima yipili tama nyawama ndeke jewa mbay mima